ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. ku baax ci réew mi ku ne xaritam la de waaye màggal gi tey ni mu yeewoo xaritam wóor la réew koo xam te ni mës na dugg Touba te jàkkaarloo dugg Serigne Samba muy Aziz waaw looloo ko tiis booboo ko jàpp boobu ba léegi bu mu yégee décès bi ba léegi dafa am lu ko metti lool moo tax boo xoolee màggal gis nga ndékki yi am lu nee ngi ci de lu nee ngi ci de lu nee ngi ci de yaatu waaw yaatu gis nga ko yaatu mu doy de tan so ko day waaw wañ baa ngi doon kala bari no la gas Samba Ndour si nañ la sëñ Dame ren moom màggal gi kenn xamul lu muy saf na Aziz Dabala sa waa ji nga xam ne heure bi daan na ko fekk fii boobu naa ko Seydina Mouhamad ñetti fan a ngi ni xëpp mu bëri barke alxuraanul karim rawal diggante ak fii la ko war a xam nañ fi ko yàlla yóbbu yal na gën ci moom est-ce que yal na fi ko gënal ci barke Seydina Mouhamad amiin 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 yal na yàlla nit lépp waaw yàlla defal ko lim gënoon a bëgg lu ko gën a neex yal na ko fekk foofu ci daraja Seydina moom xa ngeen mujj a déggante ñaar parce que ay 10 jours rek muy wàcc dama ndax sëñ bi foofu pare ma ne ko yow dong lay xaar sa caabee ngi sa caabee ngay man defaral naa la fépp nekkate lii kër gën a la ko yàlla di yóbbu yàlla rek man lii keneen mënul lii ko dul yàlla doon ko sañ doy waar
Ndiak Ndiak siyaar nañ la. siyaar bu wér Abdou Diouf. naka journée bi. mooy sant nii rek. naka tey mbégte mi. sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. waaw sant yàlla bu baax julli si yonent bi. waaw di waxaat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. waxal bu baax di waxaat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. jaraw lakk maam Cheikh Fall. waaw. seere yàlla. di gën a sant nag tey ñaan yàlla yàlla xeeb doole. waaw di doolee nag di sant Serigne Massamba Ndour. voilà di sant suñu kilifa yëpp Cheikh Abdou Karim Mbacke soxna May Mbacke. Cheikh Bassirou Bara yàlla na ko yàlla na suuf sedd si kawam te xaare yàlla gën ko yokk taas ñu si barkeem yokk ñu si leer. amiin amiin amiin. waaw suñu Serigne nag sëñ Massamba Ndour. ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. yàlla yokk ay xéwalam. waaw ndax nooy jàppale jaam yi di ñaanal jaam yi di leen defaral yi xéwal yi yaatu. waaw gis nga teraanga màggal 2024 yaa ngi koy gis. lii moo si gën a ndaw. léegi màggal bi dafa mel ni dafa xaw a dese neex si yéen parce que dafa am ku koo fi doon nekkandoo ñu Aziz Dabala. waaw ngeen doon nekkandoo si kër gi. ren gisoo leen ko. dëgg la. doy waar ñu jël ko si jël ba xanam si anam bu ñaaw. loo si wax jaar. kooku moom. wax dëgg fa ne yàlla màggal daaw fii lañ nekkoon. waaw Kazu Rajab ak yëpp fii lañ nekkoon. waaw maa ngi ko doon séntu nag si at mii nii xam nga ñu koy ñaanal yàlla di ko dal ni yàlla mu nekk lu gën si moom xam nga. waaw. yàlla leeral mbir mi waaw yàlla leeral mbir mi yàlla feeñal mbir mi. ki def lii yàlla sutura yàlla leeral ko ba mu leer naa ñu weer ko. waaw ndax lii dafa ñaaw. bii bu ñu déggante mi ngi ma lay laaj. waaw kay waaw man daan nañ déggante bu yàgg mais dëggoon nañ déggante. waaw. màggal ngeen mujjee waaw def nañ at màggal daaw. lañ gëjoon déggante. waaw. ba màggal ren bi maa ñëw di ko laaj ñu ne ma fii lay dal. xam nga fii lay dal ma tëdd yeew dégg message boobu. affaire bi métti ma lool nag ndax sama xarit la sama waale woon wax dëgg fa ne yàlla. waaw sama xarit la woon sama waale woon maa ngi ko doon séntu nag si màggal geeg lépp far yàlla def lu gën moom ak xale boobu ni kii waaw yàlla na ci yàlla defaral leen jàmm si barke màggal gi ñu dem Serigne Touba Xaadim Rasuul ak sëñ Fall mi mu bëggoon ak yëpp teeru leen teral leen ëllëg ñu nekk àjjanaay firi daw si waaw di ko ñaanal yàlla nag. waaw yàlla na yàlla leeral lépp waaw te def si jàmm def si salaam doolu si Sénégal gi jàmm def si waaw def si jàmm ak salaam waaw yàlla nañu yàlla defaral jàmm jërëjëf. daal boobu bu sëñ Massamba Ndour ndeysaan yaa ko mën a nekk fii yaa mën a ndékki bës naa ko rek
waaw waaye nag ama nag dama nga toog. waaw am naa lu mu rek ñaar waaw ako muna ay yo ay wala kii bu ma maayee dama koy neexal ba maagal gi jàll ba ma ñibbee jàmm xam nga. Aliou surprise da ngaa ko blende Aliou surprise da ngaa ko blende Pesha dia pesha ngom ah kaje ñii ñoo ma jox lu manqué ñaareel a ngi awa ngi ba ci seen Bamba Sofia kucu suñu ko bëri maa la wax lii. tey ñu ngi kër Ndoura Waly Mbegane. borom léppay baax. yaa ngi direct ci Pokola TV. maa ngi ci Pokola TV. Pokola TV ca kaw ca kanam. nee naa la mooy si bi nga xam ne moom mujjee juddu. dëgg la macha allah jaaxal gars yi. kon ci kanam rek. waaw ci kanam ñu ngi ñëw léegi. incha allah waaw ñu waxtaanee ko ci màggal bi. Dem